yow mënoo arrêté di ma wax waxi mbëggeel. si xam nga. eggali yow yaay saay-saay yow boo jugoon li ngay wax doo ko wax ca saal ba wala ca chambre à manger ba nga ñëw ba ci ñax mi fii dafay def sa yëfi bëy yi kii du noonu kii taaw la paate come on here sa kër gaa ngi toj wàccal muy sieste xam ba paate ñëw yow kaay Qu'est-ce qu'il y a looy yuuxu. du ma teel sa lii waay qu'est-ce qu'il y a qu'est-ce qui se passe. waxal jógee. Madior qu'est-ce qui se passe. yow li ngeen si daan bëgg musiba am ci biir kër gi. yow mami. c'est que kii c'est-à-dire. Mami qu'est-ce qui se passe. mami. ah. Jokay. mami doo wax wala ma génn Malick Var. lan la. mais qu'est-ce qui se passe mami. papa du loolu de c'est que tonton Madior moo ñëwoon di ma wax ay affaire sentiment léegi ma ne ko mënul nekk sentiment. parce que foo jëm nooy sàcce di dem taxawal foo jëm. Madior. Paate bàyyi ba suba li ñuy réglé ñu réglé ko. Paate doo réagir. doo réagir. man de mami lu xaw ma lu tax rek moom ay far yu waye di rek lay utiliser yow da ngaa jar dara yow doo nitu tus te yow li nga def est-ce que xam nga ko détournation de mineurs yi tëj nañ ci nit ba taay ci réew mi ngëj mu ne doo ko bëggoon jugal yow war ngaa toog yow jeex na tàkk c'est fini ngëj taxawal fii ci yooyu taxawal foofu ci yooyu gis nga li ngay def ci fulla la bokk jóg ndànk ñibbi ndànk kenn bañ laa yëg bu ñu xëyee gisuñu la ñu xam ne dem nga. jóge boo fi tàggoo ajaama na la téye xam naa ko bu baax. jóge bàyyi ma. dama ne la gàcce gu gàtt gën gàcce gu gudd ngëj bu fi tàggoo de bu ñu xëyee bu gisuñu la ñu xam ne dem nga erreur mën ta ñàkk erreur la ah gaawal. Jokay Sène lan mooy sa problème yow doo seetaat sa xol bi nekk ci këru jàmbur bi nekkee fi lu la neex di tëb ki dal doo rus doo ragal gis nga lii Paate bu ko mënta régler man dinaa xool yan mesure lay jël ak yow franchement tu abuses yàlla Elena day saaga léegi abis yëpp yama koy gaawal ba moo ngi ñëw gaawal kay ndax nga mën ci dara toogal mën a dee ñibbi toogal mën a dee ñibbi jóge laajuma la. ah qu'est-ce qu'il y a. bëggoon naa juste pour tàggu ma. waaw mais yow nii ngay demee da ngay jël ses bagages rek dem aussi subitement lan lañ la fi wax lan lañ la fi def léegi Madior li nga wax mami wax nga ko. dëgg yàlla déglu ma xam naa ne du mboot moo tax nga wax ko dégg nga mais da nga war a xam benn affaire yow ak mami mënul nekk mami sa doom la yaakaar yow la ñuy jox sagaru njàm xanaa tu ne peux pas te permettre ngay wax waxu sentiment yow ak mami quand même dégg nga kenn dàqu la fi kenn waxu la fi lu la naqari alors tu ranges tes affaires ba sa heure dem jot nga dem sa recrutement yi jeexagul Jogoy jàppale ko bagage yi mu dugal ko. waa Paate day geese ngan la teel bagage. tardé nañ sax ñoom. waaye comme tardé ngeen doole toog ndekki benn yoon. ma prof bi ñoom dafa compliqué. loolu daal. bonne journée maman. may ma crampon zambo. Bon Adja, je suis en retard. Saucisson. yow itam doo ndekki. Bon. Adja xam nga dama am rendez-vous ak jeune Refane yi te xam nga Dakar dafa xat. Il faut ma teel a dem. Jogoy bonne journée. na yam ci yow de bonne journée yow na yam ci yow ñaan jàmm moom.
ndekki bi neex na trop mais comme man maa leen fi jiitu maa ngi daw préparé wu dama am rendez-vous ci médecin bi balaa may tardé. d'accord dem hôpital. nuyul ma sage-femme bi. je risque d'être en retard. maa ngi dem. merci waaw. waaw nuyul ma médecin. tonton mën nga ko mayonnaise. mayonnaise waaw ba andi ma mayonnaise bëgg naa ko. xam na duudu xëy na baate seen xëy ajaa nga hôpital xale ya jàng man a dajj ci kër gi man ni duma kilifal man ne dara waruma rek man même bu ma dee jaay gerte caaf dinaa génn di ko jaay ci mbedd mi te dafa ñaaw man dara wa li gërëm métti mooy ngay lekk sa xol di tàng lekk di jooy ak fi réew mi toll mag mu amul liggéey rek xale nga crampon sambo sis xoolal sa copain Kango Mintro omelette en couleur daay lu ma gént gis ko man jógee seen sama ñëwaat kër Pathé Sène du neen jékki-jékki rek ñëwaat nii Pathé Sène xam naa ko dafa ñeme gàllaaj moo ko yaay jee yem ah sama baay ngi ne li ko rey li rey sama baay Baytir Sène yaay Pathé Sène jugu ci ah jugu ci damay bañ wax ñu revue de presse ma di ma sëf ci ay pot de fleur ah naan damay may picc yi ndox yan picc ngay may ndox man ngay sëf wala kepp di ma def ci ay kepp di ma kepp ci kër gi ma man ni laytaay da defee ma man ni Jogay Sène yow Jogay nit nga yow sa nekkin ci kër gi jàmm la nga defee lenn rek laa la bëgg a xamal gis nga baat yi may yëkkati tey pour wax ko ki yow tey laa ci mujjee dellu Jogay góor nga doomi góor day dégg wax ñu ne déet ne waaye magum jëmm nekkee woo ci kër gi lu dul yóbbul Pathé indil Pathé tegal Pathé yëkkatil Pathé gis nga fileeg bawoo Pathé Sène te jéem a uti loo def sa xol du sedd yow bu Pathé meree yaa ngi mer bu kontaanee yaa ngi mer lan la. Pathé dama teg bët Elena da nga xamul rek Pathé dama teg bët. bilaay Elena du ma la déglu noppil Pathé bu la tegoon bët sama sëy ak yow du taxaw ba nga foog ne Pathé amul woon ay nit ñu baax ñu mamey. Elena sama toog fii ci kër gi gënalu ma waaye ñàkk pexe la ndax Pathé Sène jàppale dof yi sax moo gën mu jàppale ma man du ma booy ci kër gi frère laa da ko war a xam bu xëyee dem ajaa dem man a non ci ponkal mu toll ni man pour lan nañ ma jàppale. Jogay Sène janvier ba décembre danga koy jooy waxal ak nit ñi ñu xam sa bëgg-bëgg moo gën. njënd ak njaay. jënd ak jaay nga bëgg a def mën nga ko assumer. daanaa ko def reefaan. bu Pathé wàccee danaa waxtaan ak moom dinaa toog laaj ko nan laa mën a def bu ko defee man ma financé la nga liggéey. ah baax da nga xoolaat sa bopp bàyyi li nga nekkee ci kër gi rafetul. Adja sama nawle la gàcce ak may bëgg a rey. ay su ma commencé jaay ay ku ne ma wecc ma rek wecc ma Jogoy Sène am nga weccit salaamaaleykum xal waay mon carotte rek séeri Elena Watos. waaw Piraat da jëppal nga jaar. ah
sa baay ma ci couleur sirop bi nag. déet man lu sama yoon. bul ko faale tu es tout beau. ah baax na. nga ne caat mu avorté day réew. ba ma mën rek. waaye comme xale naa nee na rafet na. voilà Ami. lii laa la mën a lool. defaral naa la. bon ma am jërëjëf. waaw ñu ngi dem lekk. yéen a ngi waaw ok. c'est pour allez bon appétit. salaamaaleykum. maaleykum salaam. allez bon. waaw bu leen tane ngeen ñëwaat. ça va Pathé. ça va naka maa ñëw. ça va Adja. na nga def. salaamaaleykum. dem ngeen mu ñëw. Pathé vraiment moom Ngor moom miin na Dakar. wan na ma jeune Réfane waa yëpp macha allah. Papa Pathé dama ko doon jàppale ñu dajale jeune Réfane waa yëpp pour mu boole leen ci recensement bi. yow kon war na laa jël assistant léegi ah. Jogoy. góor day nekk assistant. kon assistant bala yaa war nga ko woon assemblée ndax moo xam assemblée moom day dégg assemblée xamu ko war nga ko yóbbu foofu. gis nga Doudou dama ko kam ko boole woon Réfane mun naa ko kam ko boole woon Dakar. dama toog kamoon tawoon nga. Dusu du. déggal ma ne ko déggal ngóor naan ko disque d'or xale yii ñooy xewal lu ne rek kër ngéwél la waaye nag Adja yow il faut ma bindal la notification kay ndax boo xasee ba ëmb da ngay moytu daqaar yeeg yu saf yeeg xorom yi guddi yeeg yooyu da nga koy moytu. Jogoy. kan la nan laa ko umee kii su ma ko doon dina ëmb. kii dina ma tam de. man dama bëgg reprendre sama carrière de football championnat Qatar. lu ma sama baax na yaa ngi jéggi ñàkk nag. yaa ngi exagéré. bi 90e minute yi day fay. mooy yow mi ngi xulal. ak sa bàyyi ko moom yaa ngi tooñ nag. yow dugaloo bii tojoo kër gi du dëgg kon génn si noppi si. man xëccoo ma de. yow koy biter bi benn match kaat bii man ba ci 6 match yi benn bii bi nag. ba tey waar a ngi naan ma dugg naa duggul ma ne ko sibile naa. ey Pathé. laa ilaaha illallah waaye nag Pathé Adja mi yal na ko yàlla sàmm ni mu ëmb woon mami ëmb ko Ami ëmb ko Duudu mii ba ñëpp mucc ci jàmm yàlla na gone gi mucc ci jàmm ak salaam su boobaa nag yàlla na yàlla daf mu doon domb góor bu mu uuf ko tudd ko waaw bu nekkee jigéen nag. ba tufli ca nopp jogoy seen mu ndaw. waa. ay kàttu ay turandoo. père yaa ngi dem de. waa Jogoy. papa nag ambiance bu neex nii. waaw yaakaar nañ lii xanaa du am de. waaye bu gént si Adja tuf doomam rek uuf doomam ñu tufli ca nopp ba jogoy mu ndaw. waaye yeewul yëpp daal jikko ja. Jogoy. seen. daay daa waa Pathé yow ni may songe baaxul. laa ilaaha illallaah. waaye yow garab gi noonu ba indi ko Ndakaaru. duubaale fii ci Ndakaaru duubaale. fii de foog naa ne Réfane rek la am. léegi daal Jogoy xasaw nga de. saafara saafara lan waa kër gi ñooy vidé de. kër gi moom bés bu set ñu vidé xaw ma loo leen dal ah bés bu set ñu vidé fosse septique la day xeeñ. yow mii yaay xasaw yow yaay xeeñ ak si li ngay sangoo nii. lan ma xool. damaa dara. yow fu ci li xasaw lii. li dafa xasaw. dañ nga war de. am dañ nga war de. kon yow li ma doon ñaan ay 200 yi nekk da nga ko dëggal dafa nga ne yow saafara yii moo tax sa commerce bi nar a dox xam la moo nar a tax sa commerce dox. commerce gëm yàlla moo ko yor ak liggéey ànd ak fulla ak fayda ak sellal dëggu ci li ngay def am fulla am fayda. loolu mooy liggéey ci commerce. Pathé Sène xoolal gëmal li nga gëm man lii man la concerné yow saafara woo da ngay tubaab la yow tubaab la sa tubaab te nga bàyyi ma def sama aada ak cosaan. boo koy defati nga dem ba ci booru lag ba ne ci sayaan yi nga defee ko fi dégg nga. ah sa kër kenn du fi sangoo saafara. déedéet lii moom bu ko fi def xet bi moo tax may wax. saafara day forox saafara dëgg day forox
man damay saafarawu man da sama baay doon diwoo laay diwoo muy bañ ki diwoo rek tubaab la le fur et à mesure le commerce doxal dama la faale faayab ngoj dama xamatul sax fi nekk nii jànn xena ma toj na sama gàllaaj jëpp man xaw ma dama ko waroon a naan xaw ma dama ko war a diwoo am na sa kër gépp da nga ko gas ba mënatumaa génn fii dem reefaan dama la faale man loolu nga décidé ok amul problème man dinaa ci ànd ak yow jusqu'au bout mais nag bii mooy dernier muñ bu ma lay muñal lii mooy dernière carte bi ma lay sànnil waaw bés boo juumee ba lii nga yàq ko xamal ne pare naa ci yow pare naa ci dama lay wax lu la. Pathé yaa ma wóolu woon. yegg si. Jokalante léegi waxtaan naa ak moom. léegi dama bëgg boo demee Patisen s'il te plaît noo mën a fexe ba waa Patisen jox ñu ay produits pour la revente pour jaay ñu mën see jàppale Jogoy dégg nga parce que ni ñu ko bëgg a ibbil fii benn kiosque pour muy jaay mu nekk représentant Patisen ay produits am lay jaay donc nu mu mën a gaawee rek su fekkee dama war a joxe xaalis comme caution genre yu mel noonu amul problème mais nag avertir naa ko que bii mooy dernier acte bi may def dernier muñ gu ma lay muñal ci ay bêtises yooyu def. Patisen ay xas day jeex. ku la xas. xanaa boo may xas ba sa jabar toog nga war a bàyyi xas yi. Jokalante boobu léegi yaa ngi wax rek caution Patisen caution ah waaye dem déedéet. Pathé li ma wax nii dinaa si sawar lool sax. te incha allah su ma demee Patisen dinaa def sama kem kàttan ba ñu defal ko lu mu bëgg incha allah waaw même wàllum caution beeg yëpp ñu xool rek nan lañ see jàppee ndax loolu moom lu may sawar la incha allah loolu moom naa si sawar Jokalante. amul benn problème dinañ si def lu ñu mën. man kay wax naa ko li ma koy wax nangu na waaye tamit nit ki du loo def rek waxul Patisen moom dépassé bu ko joxe da koy wax. loolu baaxul. ah déedéet bu fi andi yooyu. maa ngi dem yeggale añ bi. jërëjëf Adja moom ko am sutura la. dama ne Adja ko am sutura la. waaw mu ngi wax damay nettali. wala da ngaa nettali wala da ngaa nettali léegi toog sa jabar yow da ngaa bëgg Adja ba loo ma defar rek wax ci kanam Adja. man mënoon naa liggéey ba am xaalis te Adja du ko xam waaye nga naa ko day jaay léegi ay poobar rek yow looy tudd ci ñi may def lan nga ci tudd da nga xam li may jaay da nga xam la laa jaay Patisen mené par embauchement. lii moom boo moyee waxuma la refande fan laa la yóbbu fan ñu seet ndax ça va. waj rek an sama dentité. yow sa dentité kañ la gën ba nga am passeport. dëgg la ah may ma foofu lu ma jënd kër di woowaa Refane ndax ñu defal ma ay ñaan li ma topp du yow kese de cat la du yow kese yow kese toppoo ma. may ma ñaan. feccee keneen la. jógal. te rek xam nga lan la bu ma dalee damay fayu nag bu dee den la ne yaay bandam dina leer. kan may xanaa sa bàyyi jakki sa loolu dama ngeen mënta bàyyi garab gi ah da ngeen mënta bàyyi garab gi bu ngeen dee def seeni affaire dem nañ ci garab gële di teenoo xeex ah. ma ne déedéet. bay. teenoo xeex. bu leen xeex yow nan xeex nan xeex. man du ma la dóor yow mbedd nga. bu ma dee mbedd sa bàyyi rek xaraa war ngej salo ba ma gisati leen ci garab gi rek. damaa ragal ni yow wéru yow. kon na waa léegi xam nga lan la comme demee na nii comme nga ne yow kenn du décorer garab gi fer xaaral ma yow la ñuy décorer yow. kan ngay kal yow la ñuy décorer yow. dit. demal fële. yow bu ñu doon rey sa baay sax ñàkk jom foogoon naa ne bu ma la jongalee nga am jom sax ci nga gën a yéese yow tàpp nga am lu mu cam. waaw bu ngeen décembre da ngeen dem ci àll ba ngeen décembre. yow ci samay mbir fi ne. Père Jokalante lii moo tax yow nga nekk ci kër gi naan kenn décorer garab. la léegi yow maaraa nawetaan nga yow. yow da maa gis ma yor ASC. yow déggoo li ma la wax équipe boo yor du gagné. ah dama yor sa baay mu gañe andi na coupe de sa yaay de coupe la. kër gi moom yéen lu tax du ngeen wax waxu mineur waxi góor rek ngeen di wax bëgg ngeen góor de
bu yeboo paate teel leen a maye de yéen ñii yow moom te ma surprise yow lii damaa xamul kañ la dal ah xefe nga ba xale yi dugg na ci soo bis bi léegi kër gi ku nekkay dugg ay bari soo bari goo ku nekkay dugg ah yow lu tax nga namm lii cam yow ba ñu ne moytul duudu jéegu bay la de da ngaa defe ne dégguma leen ko rek seen wax ji fii dox ñu dem rek bu ñu ne ngay pàccali bal mën ni ko gisul te sa bëti li muy sew sew nu mu noonu la mënee gis góor nga mu may xeeñ puudaru bébé doxal ñu dem rek yow moom naawal yow déedéet yow moom ñëpp la xame naaw yow moom naa wër nga waaye léegi sa yaay wasin da ngay bëgg sinap rek léegi sa yaay wasin nga sinap ngëj salo man dama xamul xale yéen lii kañ la leen dal yéen da ngeen defe ne 31 décembre daal ay bisu laag ndoxaanan teg mbaraan déedéet dañu màggal at mi dañ ko jox cër dañ ko fette war a sant yàlla waaye baal bisu amul rek sëqatagoo doxal ñu dem rek mu may xeeñ puudaru bébé man lii laa xamul lal man daal yéen yéen xam naa ne bëgg ngeen góor de tey moom sama soirée la. et sachez qu'à partir de maintenant dafa am benn rayon de soleil buy commencer di briller au sein de la famille donc c'est moi qui choisis kan mooy Ibi. Mami Ibil. Mais c'est moi qui vais servir la mayonnaise hein. Bonsoir. Aleykum salaam ñu ngi la doon xaar bienvenue. Doudou tey de sa bàyyi armée de terre la ñu def li naan tout le monde à terre. ñun lii la ñu xam ah. on est des Sénégalais. lekk à table. c'est bien beau. mais ñun nous sommes des Africains des Sénégalais. donc bu ñuy lekk. dañuy lekk ci suuf. day créer union day créer déggoo loxo yëpp jaxasoo ci benn bool. c'est très beau. lii la ko suñu bàyyi daan defee. gis nga bu doon sama sago. kër gi day am ndaa. ndax ndaa ci boppam dafa baax ci kër. pot boobu nuy naan day boole ay xol. ah day raxas ay xol. benn pot ak a baax waaye ku nekk sa butéel man ne étarance. bismillah. yow mi doon sëlmoo ci ndaal yow teg ndaal mu doon. wallaay wax dëgg su ma la ñu tere dañoo mujj bàyyi ndaal. man daal ci paate laa gis mag mu dul fàtte. mais père tey dërëm yaa nga laal de. dërëm yaa am taranta ci. moo may wax loolu rek déggal gi wax rek. Doudou bàyyi sama jëkkër ci seen bi dafa bii. ma ne gone yi. su ma ruusul woon ngóor de sa xel elen na taal. waaye ngóor day mag. na ngóor gëmm rek. ngóor baa sa bay àq. ay woon naa la lii de nii naa la boo ëmbee ba tollu fii waratoo di ñam del woo ci gone yi ñu lay ñamal. Joker bii deful lu dul set sel te mënul loo sama wér bi nga xam. kon Joker la. ah waaw. waay Adja ñamal waay. ay waay Joker la. ay Adja ñamal. non Joker. non sauce bi pare na sax. waxoon naa leen papa dina ma bàyyi. ah les filles m'ont vraiment aidé dans la cuisine ñoom ñoo togg bi yëpp dama superviser rek. ah mais ce n'est plus alors Adja International c'est famille Adja International. ndeysaan loolu da xanaa ñaari gone yi la. mami ak voisin ba ma mën koo gëm waaye seen caali. attention. talu dara ak sinap. lan la si mami togg. waa kii fu mu ne woon war nga bës jees de. mami ak Alima Alima. yow mënoo régler.
kii Duxu du jottali ma kii bi. bu ma waxati Duxu. arrêtal fin d'année Duxu jeex na. loolu kay dara nekku si di duudu day foo rek. non bëgguma Duxu. chaque jour lay toog. foo ma rek. Père Joge wax nga dëgg de lépp mame ak Alima. fin waaye Duudu gënal ci man yow man dama laa baax dama xuloog yow ba ma Duudu na la wax li ma wax baayam yéen na ngeen jotee. na la wax li ma wax baayam na la ko wax na la ko wax léegi damay defante xale yi de léegi da gasante laay def ci kër gi wax ma daal ndax dama fayu léegi baal ma wala Elena xam naa moom nga nam dama la koy woowal appel vidéo. kon Elena Elementa. waaw xam numéro yor naa ko dafa koy woowal appel vidéo ay 2 heures yu teel wax loolu jarul mag neetu ko tuqut naan surtout mag mu amul physique di lay gone gi kenn mënu koo mere rek lay kenn moo ndee ma yem kenn mënu leen a mere rek pomme de terre baa ngay may ma ndox xam nga lii la may fàttali chaque 24 décembre bu ñu toogee suñu ruq ñun ñaar dañuy fàttali ay jamono de ah. 81 82 la. Refane. cay paate. seen baay bu ma saana jël soirée. daal di kaboy la daan sol. ay sancak jamono yooyu nag sinap amul baay bu sinap amoon. seen baay dañ koy estati ak di ko woowee bër. boobu maa ngi amasu ndaw. suñuy woowee ay dëppën. moog yaayam ñoo andi woon Refane jaay si soow. waaw ndeysaan booy dégg musique bi rek daw si. ndeysaan boobu jamono yi bande bi génnoon. awa gay wi yoo gàcce jalaam muule dëng gàcce jalaam muule sere muule wi yoo gàcce jalaam alima jamono yooyu band boobu génn jamono yooyu band boobu génn awa gay wi yoo gàcce ngalaama ma jàpp awa gay di ko wëndeel mu xuli bëti ma ne mbaa daa kiris ci baalub jàmbur awa gay jekki xam nga déggul wolof daan na ma accam mi joodaa xam Paate ni ma la joxe cër noonu la ma war a joxe cër wax na ma ko nee na ma dafa bëggoon bett la parce que jaajëf waay la famille. big up. lan bëpp xale bi cagara di kii kan la Père. ah boulon sama kan bi neex na ma de. yamal de dégg nga li ma la wax man duma sa morom sa xonqay nga ma ne karoot boo ko cappatee ma capp solo bon de non mais damay ñam. yow da ngaa raxasu bay ñam waaw Paate yi da nga dul wax da ngay seetaan lii ci kër gi nii Ami qu'est-ce qui se passe ici ñii ñan la. papa ñi sama xarit lañ dañoo war a ànd doxantu ci kanam. monsieur s'il vous plaît jóg leen ngeen dem. mën ngeen génn xanaa déggoo leen lu paa bi wax ngeen nekk fi di hésité jug leen ngeen génn gaale bi sama ma yow lan la saa jugal Doudou reste assis yow toogal calme-toi toogal. levez-vous et sortez de chez moi. dañu Alima. man muy xoolal kii ak capuchon bi ak borom rasa yi man René Kadianga ngay yéen ñaar. kay Paate ci suba dinaa ko régler yéen ñaar dinañ ko régler ci kër gi et vous vous levez ngeen dem simeeku ci suba ñun lijjanti ko. subay la sortez pas. yow joo jàpp xale yi dugal leen ci salle de bain bi sang leen ba set wullu leen ba nooy nepp nga naan suba. déggoo li ma la wax yow Doudou yow doo jam kenn ay Doudou bu fi jamaat andul ñu problème bu fi jamaat keneen muy ñaari jam-jam da leen di jam. bu fi jamaat keneen liberté provisoire nga ne dégg nga am sa jam kenn. baax kii du na jam kenn kii tapet la. yow xam nga ma. liberté provisoire nga ne de baax na fii dinaa fi ñëwaat. yow demal boo demal ñëwaatee doo ñibbi. fii dinaa fi ñëwaat. dama dalay jam di demal tàppal nga sa bëtu gaale ngay waxee. soog man daa mën a ko wax ci biir fan doon reere comment dugal ci Doudou dugal yow mooy yow tee ngaa ree doo jam kenn xam naa la yàgg sa baay dugal balaa la ko ñu comprendre la da ngay jam kenn man sax ma jam ko. kon da ngay doomi agresseur yow demal pentaat paaka bi delloo ko ci wàñño paaka carotte bi yal na leen ramas di doxante yor leen carte d'identité paate nag jaar na fa mu war a jaar bëgg na ku jëre bëgg takk na ku jëre takk am na soxna si ñëpp di wër ci àdduna sa xol rafet na baax nga boo gisee Refane gépp bëgg ñëw Ndakaaru sa kër gii ci sab yaatuwaay la xam nga ne man damaa doy waar dëgër naa bopp te naa maa nga të ba mën a ginnaaw guy ba ñu sër waaye loolu yëpp nga boole ko daal di may bëgg nii téyel ma sa bopp Adja amuñu sa fay nit ku baax nga yàlla na la yàlla fay nii nga rafete noonu la soxal bi rafete kaar masha Allah jërëjëf kontaan naa ci yow waaye nag Adja na sa xel dal ci benn côté man mii di wax ak yow xanaa xamoo ne porte-malheur laa
musu koo xam léegi la wallaahi porte-monnaie laa ndax ba may gone yaay Paate Seen mi xam nga da doon jaay paañ ca Réfane. Jogoy lii mère paañ lañ ko doon woowee ca Réfane mu xëy rek gàddu ma rek yóbbu ma marché jël ñaar dërëm jox ma soxi ko ndeysaan su ma ko soxee mu jeexal takk ndeysaan ñu ñibbi si waat ci jàmm nii ndeysaan xam naa mosu laa wax ne day yaayam day jaay paañ. Jogoy kafal ak moom ba mu wax la ko. bu ma sama yoon nekk si yéen ñaar la. bu ma ci tudd mukk muy xul ak man Paate. laa ilaaha illallaah. nañ ñëw tegu si yoon bi balaa ngay tardé. jot na. waaw. waa pare nañu waa. ndeysaan. tu es ravissant. merci beaucoup. léegi li doon wax ak man de. businessman. bu mu jëm kaw. yow businessman yëpp tëj nañ leen. cadre rek doon. waaw d'accord jëlal cadre. gis nga ngir yàlla boo demee seetal ci man rek xalaat ma. na nga wax lu rafet. ku loo wax lu la naqari. bàyyil mu sedd booy tontul tontu bu rafet. léegi daal xam nga la moo gën a yomb jóge. mooy boo demee bul wax dara. léegi buñ ma xasee. bul wax. buñ ma tooñee nag. bul wax. léegi buñ ma saagaa. bul wax kenn du la saaga. waay Samba. yow li ñu bokk ndey ak baay boobu buñ ma saaga ma nopp. déedéet du loolu parce que kenn du la saaga. léegi buñ ma saagaa laa man léegi noonu lay def. bul wax dara. waaw man Dakar ma ut fi liggéey métti na de buñ la saaga sax da ngay nopp. jàppante nga fi ak Omaïs. waaw. garaawul bàyyil mu sedd. Paate li nga wax yëpp naa ko def waaye dinaa xeex xam nga lu tax. am na ko ma fa ma jotaloon daaw il faut ma xeex ak moom man ta ñàkk. loolu passé na. passé na te yaa tooñoon nag neexul ba neexul bàyyil mu sedd garaawul. li moom xanaa salaire bi war naa fort de. à partir da ngay jël sax ngay nëbb sama sens. sa chance mi ngi ci yow. yaa koy liggéey yow yaa koy liggéey xoolal bu gis nga boo réussir Jogoy waa Réfane dañ lay tuddee lu ñu xew la dañ lay tuddee. grand commerçant de Réfane. sabar nañ ma tuddee sabar rek. ma fecc ko lépp. non foo mosee gis ku ñuy tuddee kilifa bu ñuy tuddee sabar muy fecc. ma joxe soutien du ma fecc ku joxe sa soutien doo fecc damay joxe sama xaas perte ko wala joxe xaas damay fecc de vraiment. grand commerçant de Réfane. bul wax Paate Seen amul wax bul wax. est-ce que xam nga produit Paate Seen di defar. waaw produit Paate Seen yi Adja tax ma xam ko nu moom lay utiliser ci biir këram. produit yi nag bëri nañ te ute. ndax mën nga ma si limal 10. waaye gone gi waaye Adja mami dolli beurre village Rita li nga xamante mooy Socopin Chocolat Joker sama doom baay bu doyal kat ma dolli. boo naree lim lépp dafay metti parce que Paate Seen am na plus de 50 marques teg ci une certification ISO pour la qualité de ses produits. waaye doom loolu ñëpp ko xam man la ma ci gën a daaneel mooy Adja Mayonnaise. Adja Mayonnaise ni may def Elena sax duma ko def Paate Seen daal am na añ réer ndékk ba ci dessert neex na sell na looloo tax nag ma bëgg a liggéey ak yéen waaye. loolu moom du jafe parce que gis nañ mbëggeel bi nga am pour suñuy produit teg si on est une entreprise sénégalaise qui fait la promotion de l'emploi et qui lutte contre le chômage. kon nag ngeen ma liggéey ak yéen. waaw nous serions ravis de collaborer avec vous. jërëjëf Baytir Seen jërëjëf sama baay Baytir Seen xamoon naa la doomu Baytir Seen du am defet jërëjëf madame jërëjëf merci jërëjëf. merci à santé merci jërëjëf. waaye yow xanaa dañ laa tongal école. waaw. dinañ la tongalati la. lii ngay jànge lii nga yóbbu ci école ba lii xar fu ne nga takk koy ceen fu ne mel ni doomi Michael Jackson nit booy jàng da ngay sol lu yiw lu baax ngëj. wax na rek. waa Tons dégg naa da ngay ubbi vet. waa léegi nag. Sampal nee na ma da ngaa mënoon jaay bi nga nekkee xale. da ngeen koo yeex a xam. laa ilaaha illallah njaay rek bàyyi lak man laaj ma yaay Paate seen maam xanaa xamoon ne sa maam da daan jaay paañ mère paañ ca Réfane maa ko doon sox mu jaral ta du dese dara jaay naa lu ne jaay naa ko. ndeysaan. maa la wax loolu. waaye léegi la mooy sa plan marketing. plan préféré. plan marketing laa la wax. luy plan marketing. maanaam lan ngay def ba attirer say client pour ñuy jënd say produit jënd li ngay jaay. dal gore gii yow li ma wax ba sa yaay sëy si fii su ma ko waxee client ñëw jënd sama njaay loo wax leneen
bu dee wax rek bàyyi la ak man taxaw place bi rek njaay maa ngi la ma wax sa yaay ba mu ñëw ba ko tekk nga xam. ba xanaa di nga jël góor mu nekk sa assistant. am na loo xam ne da ngeen koo xamul ci ngóor def naa ci moom formation boo xamante ni sa baay Pathé Sène sa xamu ko ngóor moo ëpp xam-xam maajoor ëpp ko technique maajoor la ko boole ki kayit xanaa projet bi ko sa baay jox ngóor nag naa koy jël def ko sama assistant teg ko sama wet fu ma teg sama tànk mu teg fa ku ma jaay mu wecc la waaw. waaw foofu mooy place am de. baax na. maa ngi yegg ci biir. waaw amoo cours ngoon. bul génn di farantu de ku ci amul cours rek di farantu ala sa élève day jàng. xam nga di ngeen torop naa ma nooy def ba client yi ñëw xam nga na la ma wax fee ndar ba Adja sëy si laaj ko Pathé Sène sa baay di complexe daa mënoon a wax. mais jogay san mes grands félicitations kontaan naa trop macha allah projet bi yàlla na la jig mais man nag leen dong laa lay wax quoi bul am xel ñaar si man sa projet mooy sama projet lépp loo joxañ ma dagg ko man maa jox dafa lay jàppale yow sama garaaga ndeysaan Fap ngëj lan moo sayoon samay mbir yow dafa nga ne man nga maa ah loo xool mu yàqu loo yaakaar mu tas loolu dugg du dem nga naan dag may jàppale noo may jàppale où est l'expérience kon loolu tax ngay patron di sol say super 100 man xaw ma super 100 la xaw ma super 200 ba pare nag sans ceinture del passé tubay maajoor lii mën luñ génn ci butéel ngëj kii demal boo naree fen di dër da nga defe na xaw ma la nga may xeeñ poon yow da ngay tox di dàqatu kon Pathé Sène xam ne na sàcc nga de dalaa ba ci biir rek suturement sa zone moutarde samay projet caaxaan da ko yow grand boss Omaïs oui ça va c'est Jogay Sène oui demain à quelle heure 11 heures loolu du teel bon moi je viens 24 heures